soo génnoon léegi ci mbedd bi jël juróomi nit laaj leen lan lañu bëggul di nga dégg mbir yu mel ni bëgguma liggéeyu jaay kafe Touba wala ay mouchoir bëgguma di teel a yeewu ci suba si bëgguma ay salaire 100 000 francs bëgguma l'école bëgguma daara ji bëgguma liggéeyal nit bëgguma am ay bor ñuy lim ay mbir yu ñu bëggul wala yu ñu neexul ci saa si taxawal leen ci digg bi nga ne waaw léegi li ngeen bëgg lan ngeen bëgg nag di nga seetlu ni dañuy jaxasoo ñu tàmbalee xalaat léeg-léeg ñenn ñi mën nañ la wax benn wala ñaari mbir yu ñu bëgg waaye duñ ko romb lu doy waar la suñuy wax ci ñun di wax rekk ci ay mbir yu ñu neexul wala yu ñu bëggul am na lu bari lu ñu war a wax waaye soo duggee ci mbir yi ñu bëgg nit ñu bari xamuñu ci lu leer lan lañu bëgg ci seen àdduna xam nga nu mu mel day mel ni nga ni damay dawal oto bu gaaw bu am doole te xam naa bu baax ni bëgguma dem Gàmbi bëgguma dem Ndar bëgguma dem Fuuta waaye xawma fan laa bëgg dem luy xew essence bu jeex doo mën a yegg fa nga jëm ndax fi nga bëggul dem rekk nga xam gis nga li yéeme ci askan wi mooy da ngay gis nit ñu am xel ñoo xamante ne fu ñu waxee nga naw seen ñaw xel dañuy yor ay xelu 4x4 waaye amuñu GPS soo amul gis-gis bu leer ci fi nga jëm doo mës a yegg fenn di nga ni sa xel lii moom rekk moom yomb na mën nga jàpp ni lii rekk mooy dénkaane bi waaw moom rekk la de mooy li nga xamante ni ñi am ndam moom lañuy njëkk a def dañuy leeral bu baax li ñu bëgg ak fi ñu bëgg a dem dañuy xam li ñu bëgg mooy si duñu yàq seeni kàttan wala seeni wax ci ay mbir yu ñu bëggul waaye ñu ëpp ci nit ñi dañuy def lu wuteeg lii te loolu moo tax soo leen laajee li ñu bëggul ngay am ay tontu yu bari xelu doomu aadama nag dafay doxee ci anam bu yéeme da ngay gis rekk ak am li nga gën a bàyyi xel sooy bàyyi xel mbir yi nga bëggul xoolal waaw mbir yooyu rekk ngay am léeg-léeg li lay jariñ ak li lay jotale ci ndam boobu ngay wut moo ngi ci say kanamu bët waaye comme danga bàyyi xel loolu ci li la neexul ak li nga bëggul moo tax doo ko gis ma nettali la benn histoire bu xoromu ngir ma leeral la li ma bëgg a wax fii fan yu néew ci ginnaaw maa ngi woon ci kër gi di defar café ma ubbi frigo bi ngir jël meew waaye gisuma dara ma tëj frigo bi ni damay naan sama café te du am meew waaye ci saa si ma fàttaliku ni yàggul dara jëndoon naa meew te faw def naa ko ci frigo bi ma delluwaat tàmbali wër meew bi waaye mu ni foo ma tegoon dama doon waaj a tëj bunt bi ci saa si ma gis meew bi mi ngi nii sama kanam waaye mënuma ko woon gis xam nga lu tax ndax damay faral di jënd marque meew boo xam ne couleur bi dafa bleu waaye bi may mujjee jënd amul woon ma jël marque nag boo xamante ni couleur bi dafa xonq looloo waral sama xel bi li mu nekkoon ci paquet bu bleu kese moo tax ni meew baa ngi woon sama kanam waaye gisuma ko woon noonu nag lay demee ci àdduna da ngay gis ak am mbir yi ngay bàyyi xel moo tax dafay baax nga bàyyi sa xel ci mbir yi nga bëgg kon xarit defal taxaw seetlu ci anam bi ngay waxtaanee say mbir ndax da ngay xëy rekk di ci dox ak di wax ci li la soxal walla da ngay yandu ci wax li la neexul ak li nga bëggul ndam bi ngay yootu lii tax nga jot ko faw nga am bëgg-bëgg bi mu nekk ci sa xel nga def ko sa yitte di ci waxtaan ak ñi ngi ci mën a waxtaanal dëgmal ko jox ko sa cawarte bañ a yàq sa waxtu ci li la neexul ndax soo amee li la neex di nga ko mën a muñee li la neexul léeg-léeg nga naan ñëpp bëgg am ndam ñëpp bëgg tekki waaye ku nekk ak lii ndam ci yow bokkul ak sa moroom am na ñoo xam ne suñu amee liggéey bu baax mën a faj seen soxla ak seen njaboot doy na sëkk tekki nañ am na ñoo xam ni li ñu bëgg mooy am seen entreprise bu bopp am na ñoo xam ni siiw rekk lañu bëgg ku nekk ak liy ndam ci moom ak liy tekki ci moom kon jëlal waxtu
leeral bu baax loolu ci sa bopp. xarit, loolu moo doon dénkaane bi tey, di la fàttali lépp loo jàng rek njëriñ li mooy nga jëfe ko. su dee vidéo bi neex na leen te bëgg ngeen yeneen yu ni mel, bësal j'aime te abonné, di ñaan ngeen partagé ko seen bépp jege ñaale boo leen yéene ndam. jaa ngeen jëf.